ngi noonu combat bi dox ci diggante Boy Jaxaaw ak Baye Mandione Junior def na lu rëy Thiès ñëw fii Dakar war a wane boppam waaye Baye Mandione Junior lay dajeel arbitre bi soufflé na ñoom ñaar ñi ngi déglu wante diggante Baye Mandione Junior ak Boy Jaxaaw Baye Mandione Junior moom lañ jàkkaar lool Boy Jaxaaw moo ñu wan ginnaaw ñi ngi leewaatoo Baye Mandione Boy Jaxaaw ñi ngi leewaatoo mbokk yi ñoom ñaar jàppante baaraam Boy Jaxaaw moo ñu wan ginnaaw Baye Mandione moom lañ jàkkaar lool ñi ngi leewaatoo ndeysaan boo xoolee taxawaay bi ñoom ñaar apante wuñu boo leen xoolee xam ne dañoo ñime wante bu ñu xeexee dina neex buñ bëree dina neex mbokk yi Baye Mandione même ne dóor na dañuy xeex maa la wax lii dañuy xeex mënul ñàkk Baye Mandione dóor na Baye Mandione Boy Jaxaaw ñoom ñaar jàppante baaraam Baye Mandione dóor na Boy Jaxaaw daje nañu dañuy xeex jàppante nañu laa ilaaha illallaah Baye Mandione songale na ko ba ca kaw Boy Jaxaaw bañ na Boy Jaxaaw Baye Mandione jàppante nan Baye Mandione bëtt na ko mu bañ tey ngay gis bëre ndeysaan ñoom ñaar dañoo tolloo nee naa la ñoom ñaar dañoo ñime wante buñ xeexee day neex buñ bëree day neex xeex nañu jàppante nañu lan mooy xew Baye Mandione jàpp na Boy Jaxaaw jàpp na Boy Jaxaaw dóor na ci suuf Baye Mandione wàcc na waaye li mu bëgg sotteegul ndeysaan Baye Mandione bëtaat na ko loolu ngay def mbaa wóor na Baye Mandione Junior ni ngay wàccee mbaa wóor na ndeysaan jàppante nañu Baye Mandione Junior ak Boy Jaxaaw ku nekk jàpp na ba dëgër lan mooy xew Baye Mandione moo ñu wan ginnaaw Boy Jaxaaw moom la ñu jàkkaar lool mbokk yi ku nekk jàpp na ñoom ñaar daje nañu xeex nañu jàppante nañu lan mooy xew ci biir bërëb bi ñaari ndaanaan lañu arbitre nee na leen bëre leen Boy Jaxaaw dóor na Boy Jaxaaw moo ngi dóor ci suuf plaqué na ko mu bañ Boy Jaxaaw ak Baye Mandione Junior jàppante nañu ndeysaan Baye Mandione Junior ak Boy Jaxaaw Thiès la ak Thiaroye Boy Jaxaaw moo jugee Thiès Baye Mandione moo jugee Thiaroye mbokk yi daje nañu Boy Jaxaaw lu mu bëgg ku nekk jàpp na Boy Jaxaaw ak Baye Mandione Junior ni ñu jàppante mbaa jël dina gaaw am ndax boo xoolee ñoom ñaar dañoo tolloo Baye Mandione loolu nga bëgg du gaaw a sotti da ngeen a tolloo taxawaay dafa diis boo ko songalee caxabal na ko mu bañ loolu laa ragal nag boo ko songalee mën na laa dugal caxabal jàppante nañu tànk yi jigéeñante na lan mooy xew Baye Mandione Junior ak Boy Jaxaaw ndeysaan ñaari ndaanaan lañu Boy Jaxaaw mi ngi dóor ci suuf waaye Baye Mandione mi ngi jàpp ñaari loxoom ba mu dëgër Baye Mandione Junior ak Boy Jaxaaw ndeysaan jàppante dóor na Boy Jaxaaw dóoraat na léegi Boy Jaxaaw Baye Mandione rocceeku na rocc na loxoom mi ngi dóor ñu ngi dóor dañuy xeex ñi ngi xeex mbaa dóor bu daan du ci am laa ilaaha illallaah ndeysaan Baye Mandione dafa mel dafa kawoo xeex nañu xeex bu métti Boy Jaxaaw Baye Mandione Junior Boy Jaxaaw sëkkatal na ko dañuy xeex ndeysaan waxoon naa la combat bi du yomb ñoom ñaar dañuy xeex du yomb ci ñoom dóor mu daanu laa ilaaha illallaah Boy Jaxaaw dóor na Baye Mandione Junior mu daanu dóor na ko mu daanu laa ilaaha illallaah xeex nañu xeex bu métti Boy Jaxaaw Baye Mandione Junior Boy Jaxaaw dóor ko mu daanu jël ba réew na maa la wax lii ndeysaan xoolal ma waa Thiès seen doom daan na seen mbër mi daan na ndeysaan Boy Jaxaaw daan na ko